ginnaaw taxawaay ci sa bopp nañu am taxawaay ci njaboot gi, taxawaay ci njaboot gi. damay wax ni sa doom wala sa njaboot mën nga leen gérer noo xam ne ndem ci baraak ngeen dëkk wala néegu ñax, baraak boobu ak néegu ñax boobu moo koy gënal kër gu mu mën a dem. saa yu génnee dafay yàkkamtee ñibbisi ndax harmonie bi am ci biir kër gi. ci laay wax ni yow papa del dajale say doom yu jigéen di waxtaan ak ñoom ci seen yaay. yéen seen yaay kat bi ma koy bëgg ak amoon ful, seen yaay bi ma ko takkee ak mu maa suturaal, seen yaay ak ay jàmbaar, seen yaay lu ma ko jox mu doy loo ko. loolu dafa am lu muy def ci ñoom, day tax ñu def seen yaay idole. loolu moo am idole. mais bokk na ci li leen di sauver mooy nga fexe ba seen idole nekk ci kër gi, su dul seen yaay di seen bàjjen wala seen turandoo. moo gën ñuy xool télé bi di ci ut ay idole. waaye day fekk ni yow seen papa bi leen tànnal yaay, ñuy gis ni yow paa bi da nga fier ci seen yaay ba di ko tagg tout le temps, ñuy màgg di ko gis. te jigéen ñooñu itam daf leen di dimbali bés bu ñu waree am borom kër. yow yaay itam del dajale say doom yu góor di waxtaan ak ñoom ci seen baay. seen baaykat ba may bëgg, seen baaykat bi ma takkee, seen baay musul yëkkati loxoom teg ko ci sama kaw, seen baay ku ma suturaal. gis nga xale yu góor yooyu dañuy fan seen papa, dañ koy def idole. su ngeen ci jógee yow papa ak yaay nag, harmonie boobu loolu ngeen di nettali xale yi ngeen dund ko ci kanamu xale yi. ambiance boobu damay wax ni dara dàqu ko. am taxawaay ci sa kër. damay wax ni des fois ngay doxantu géej wala nga tollu fii mbalit xeeñ la, wala mu doon raxasit nga ne lii de xeeñ na de, waaye ki ko fi tuur moom mooy baadoo la. fekk boo moytul sa mbalitu kër la wala sa raxasitu kër. li ma bëgg wax mooy boroom kër war na xam sax mbalitu këram fan lañ koy tuur, raxasitu këram fan lañ koy tuur. sinon sa njaboot dinañ amel ñeneen ak. ndox moo gis mu tuuru ci mbedd mi, golo tuuru ko fa, xar tuuru ko fa, nit ko fa tuur. am na boroom kër yoo xam ne seen kër xamuñu dara lu fay fonction. am na ñoo xam ne pour ñoom responsabilité mooy ñu jox la nga lekk, jox la nga naan, joxe dépense. seen yoon nekkul ci leneen. te may wax ni ku defe ne yowmal xiyaam yàlla moom benn chaise rek lay teg ci boroom réew mi di ko àtte, juum nga. te sang bi Seydina Limaamu alayhi salaam moo ñu ko jàngal ci xutba bi. yàlla ni muy tegee chaise di àtte boroom réew mi, jigéen bi ci nekku sëyam noonu la koy tegee di ko àtte. moo tax ku ci nekk may wax ni na nga jël sa responsabilité.